salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi jël siwaat di nuyu ñëpp bëgg indiwaat ay waxtaan ci waxtaani sëñ Touba yi. Sëñ Touba mas naa dajale ay kilifa ni leen dama bëgg a wax ak yéen te bëgg ngeen dégg ko te jàpp ko te jëfe ko. dama bëgg ngeen xam ne iman islam ihsan ñetti fas yooyu ñooy ñetti sàll yi nga xam ne ku leen jàpp te sellal leen bu ëllëgee boo leen waree fa yonent ba sallallahu alayhi wa sallama fu mu nekk danga ko fa fekk fu mu nekkit danga ma fa fekk. yetti fas yooyu na ngeen leen toppatoo ba dara ayibu ci seen mbir bu ci dara laatu te ñetti fas yooyu am na yu taxaw temm ci jële leen fi. imaan moom yi li ñuy wax xaalis taxaw na temm ci jële ko fi. da ngeen dem ba ku amul xaalis diiso la tudd diiso la limaa la ci dara waaye bu boobaa yéen bu ca seen yoon nekk ndax yéen baax ngeen ba xaalis amagul. te maa ngi leen di yëgal ne lépp lu ngeen góorlu ba saytu ko ba am ko lu dul ak mbaax lu mu bari bari ab kàccoor a ngi seen wet ëpp leen ko fuuf te ab kàccoor lu mu barile du am lu baax kon na ngeen fexee am lu baax. islam mi tubaab bi taxaw na temm ci jële ko fi. ihsaan mi jigéen taxaw na temm ci jële ko fi. bis bu fi imaan ak islaam ak ihsaan jógee duuti leen gis yett te lii ma leen di bëgg a wax juróom fukki at dong nga tee mu yegsi bu boobaa lu ngeen mën a wax du ngeen gis doom ju juddu gën baayam jeex na tàkk. duutu leen dégg rakk ju gën magam duutu leen déggati ren tane daaw te muy dëgg. bu boobaa alal yi ngeen di sàkku ak ak foy teef ya mën naa bari lool waaye bu boobaa jàmm duutu am, bëggante duutu am, noonante rek a fay am ak xeebante ak bañante ak bañ ji dimbalante ak ñàkku muñ ak tooñ gu bari ak fayantoo. te yooyu ma leen di wax dara du ci des, léppay ñëw. te yooyu dara du ci ànd ak jàmm. te nit balaa mën a jaamu yàlla day am jàmm. duuti leen noppalu mukk ci ab liggéey, duuti leen juboo mukk ci seen xol, duuti leen àndandoo te lu ngeen waxante lu rafet duuti leen waxante lu rafet mukkit. wa xoolu li naa si usnan jooju muy wax bu boobaa kenn duutu wax ci mbokkam lu rafet. te lu nit wax ci sa mbokk lu mu joonu nga gëm ko. alal jub boroom am te man caa def ci yàlla dara dana jafe.